xor lu way bon bon lu way iñan iñan nungu le seigne mustapha mo ba ta man miko wax placer na ci wax ko nak na xam nga waxumako ngir mi dama jox ta lum am yene na ko ndax luma mel neexno seigne mustapha kenn bokut ak mom yap ko waxon na len ne seigne mustapha du jeewi bokam ta du len xass seigne mustapha du xébi bokam seigne mustapha sa yoko seené muy dem lay jékkal aw doxinam moy bokam yi koy gungé